mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar abonné leen ci suñu chaîne saa su na ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. gannaaw ba nga xamee ni Aminata Ndiaye di député ca biir assemblée nationale bokk ca APR coalition Benno Bokk Yaakaar daal dina yëkkati ay kaddu yu doy waar kaddu yu ñagas kaddu yu tegginewul jëmale ko ci ki nga xam ni moom di Serigne Moustapha Sy. Sénégal gi yëpp moom la ñuy waxtaanee ak comportement bi nga xam ni député yi ñu ngi koy am ca biir assemblée nationale. ba tax na waa Yewwi Askan Wi ñoom daal dinañ def ab conférence de presse ngir jàppale ñi nga xam ni ñoo di waa PUR ndax Serigne Moustapha Sy PUR moom mooy ki nga xam ni moom moo koy jiite moom mooy ka nga xam ne mooy esprit bi tax tey PUR nekk ab parti bu taxaw am doole ju mag a mag ci biir coalition Yewwi Askan Wi. ba tax na Birame Souleye Diop mi nga xam ni mooy président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi yëkkati na ci ay kaddu ki nga xam ne itam moo di Khalifa Sall Ousmane Sonko ñoom ñëpp daal dinañ ci addu di xamle li nga xam ni président Macky Sall ak i ñooñam ñu ngi koy def fii ci réew mi ndax kat la nga xam ni ma nga xew fee ci biir assemblée nationale nekkul dëgg nekkul yoon. Ousmane Sonko mu ne ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moo fi njëkk indi waxi waaso moo fi njëkk indi waxi xeet moo fi njëkk indi ay xàjjaloo fii ci Sénégal jëm ci wàllum ethnie ak yu ni mel. ki nga xam ni moo di le président Macky Sall moom ak ay ñooñam ñoo fi njëkk indi benn xàjjaloo boo xam ne dañ koy gis léegi nettement sur les Sénégalais dong la si jublu mooy moom gën a asseoir ab domination am gën a toog ci nguurub Sénégal. waaye nag li nga xam ne mi ngi xew ci réew mi war naa mën a tax sénégalais bu ci nekk daal di fagaru bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu Ousmane Sonko. ñeneen na ñëpp bàyyi xel président Macky Sall ab doxalinam ak doxalinu ñi muy àndal di liggéey lu di mel nag mënul wëy ci réew mi ba tax na ñoom nee nañ ay excuse publique la ñu soxla ci député boobu di wuyoo ci turu Aminata Ndiaye jëmale ko ci ki nga xam ni moom moo di Serigne Moustapha Sy. loolu nag bu amul Birame Souleye Diop nee na dinañ def li nga xam ni moo di seen wareef danañ utiliser tous les voies et moyens ba moom Aminata Ndiaye ñu daal di koy remettre sur les rails daal di koy yar ca na nga xam ni noonu la waree. waaye nag jàngat bu gàtt biñ ciy def mooy que ne li nga xam ne mi ngi xew Sénégal gii war nañ cee jug bu baax a baax ndax nekkul loo xam ni mën na aboutir fu baax ci réew mi te Sénégal réewum jàmm la réewum salaam la kenn ku ci nekk rek am nga ci sa part de responsabilité kon nañ ci góorgóorlu jéem a cultiver jàmm entre ñun suñu biir waaye cultiver jàmm itam ci Sénégal gi yëpp ndax jàmm kese mooy li nga xam ni mooy tax Sénégal mën a jëm kanam te jàmm buñ ko amul liggéey du mën a am te lépp loo xam ni dañ koy aspirer au développement wala pour réew mi jëm kanam loolu yëpp duñ ci gaaw a yegg. kon nag nañu àndandoo booloo dem ci jàmm te lépp loo xam ne rek dina mën a tax jàmm ñëwaat ci réew mi nañ ko def. Aminata Ndiaye mi député bu fekkente ne mën naa taxaw ci kanamu assemblée nationale ba ci kanamu ñëpp daal di ne mi ngi jéggalu mi ngi dellu ci kaddu yi nga xam ne waxoon na ko di ko tuub loolu defe naa moo lii gëpp jàmm bu mu topp rëyam bu mu topp li nga xam ni moom moo di xolam ba def loo xam ni mën naa jur ëllëg ci réew mi ay jafe-jafe waaye itam di gën a tuutil derub ki nga xam ni moom la ñuy woowee ab député. Sénégal jàmm ak salaam lañ fi soxla nañ ko jéem a cultiver yaakaar naa moo gën foofu xiiroo beex ngaayoo bi te assemblée nationale yenn genre kaddu yi waru fa woon jóg ba bile problème di daal di am. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News li moo nekkoon li fi gën a fës abonné leen ci suñu chaîne saa su na ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.